bu fekkee nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème neel texte bii lii la wax lii laa ci am problème ñu dépiécer la pièce par pièce yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire démb ci bëccëg fii lañ nekk benn waaye naa ñu Ibn Ben Kassir ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalayn wala quelqu'un nekk nit parce que amul courage boobu nag même choix yi sax war a tànn la gën loolu courage bi daf ciy intervenir te loolu c'est une éducation permanente de l'âme boo xam ne nous les soufis par exemple on le fait avec nos cheikhs d'autres peut-être je ne sais pas par quels moyens ils le font mais cela reflète ça se répercute en fait sur la foi ndax ngëm jikko da koy dëgëral kéefër vice daf koy kattanal ñaar yooyu rek moo am mais dans l'éducation de l'âme se trouvent les efforts qu'il faut pour contourner loo xam ne dogal la woon mënoon na am nekk musiba wala mu nekk dogal mënoon a am te doo ci doon yenn jàmbaar yi nga doo defee ci njàmbaar boo xam ne moo ëpp fuuf fañ la doon séntu on peut aller très bien au-delà de ce que les gens espéraient que am nga courage yu def ko wala jomam wala ngoram waaye boo defeen tamit courage mooy loo bëgg a dugg ca koo ñeme rek ne ko ay ca ñu xeex loolu ça devient de la témérité et souvent ça fait faire des bêtises barkeelu la woon nag waxu dof tuuti jërëjëf am na solo Ibnu Hazm vas-y ceddo jazakallahu xayran am na solo trop yàlla yàlla fay Ndoji laa bëggoon mu ubbi micro ñu échanger juste ci sujet bi Ndoji mën nga jàngat aaya bi nga jàngoon sànq ban ci mooy bi nga jàngoon sànq rek defe na wallahu xalaqakum la commencé wallahu xalaqakum wa ma ta'malun voilà merci mën nga ko firi mooy yàlla moo leen bind seeni jëf exactement donc loolu justement mooy définition position bi nga xam ni mooy position Ash'ari ak Maturidi yi ñu koy occasionnalisme genre ñun suñu position mooy yàlla moo créé être yi yeneen être yi yàlla moo leen créé seen ay choix aussi moo leen créé c'est évident aussi parce que être yi dañoo contingent et choix yi dañuy dépendre ci être yooyu noonu donc forcément luy dépendre ci un contingent c'est forcément contingent donc choix yi ay mbindeef lañ par exemple imam Bukhari am na téere bu tudd xalq af'aalil ibaad xawma du coup pour ñëwaat ci sujet bi ñun suñu position mooy par exemple joxe nga benn exemple mais li nga ci doon wax c'était fallacieux mooy que ni yàlla xam na ko avant donc nécessité la donc mënuma ci woon dara loolu c'est absolument faux par exemple man xam naa ni suba jant bi est lay xëyee xam naa ko donc am naa préscience ci événement boobu noonu est-ce que pour autant man maa conditionné événement boobu noonu non donc yàlla li muy def mooy dafay créer ay choix léegi il appartient à l'être humain nag mu spécifier entre choix yi spécification bi être humain bi moo koy def choix bi mu tànn yàlla créer choix boobu noonu par exemple man fi ma toogee ni su ma neexee ma tànn continuer toog wala ma tànn jóg deux choix yooyu noonu yëpp yàlla moo ko créé mais spécification bi ça me revient man may spécifier choix bi may tànn léegi c'est pas parce que yàlla xamoon na choix bi may def que ni moom moo ko conditionné encore une fois préscience nekkul synonyme conditionnement léegi nag yàlla xam na éternellement que ni yàgg-yàgg choix boobu noonu lay def justement mais responsabilité bi wàccuma parce que justement sama choix la léegi soo mënee objecté ci loolu noonu ci parce que temps bi des bariwut ñu échanger. bien évidemment mais li nga wax léegi c'est-à-dire analogie bi nga jël ci soleil bi yow amul dara amoo benn lien bu la lié ak soleil bi déjà et puis soleil bi boo xamee ne suba dina jóg c'est juste par l'habitude. dégguma la bu baax de. voilà yaa may dégg. waaw ñëw na wax leer na. voilà dama ne maanaam analogie bi nga jël ci soleil bi pour man c'est ça qui est faux parce que amul dara lu la lié ak soleil bi te boo xamee ne soleil bi demee dina fenk c'est juste par l'habitude parce que
xamoo ndax demee dina fenk wala déet amoo ci benn science assurée c'est juste l'habitude da nga démb bi nga juddoo ba léegi da nga ko gis muy fenk c'est-à-dire ça découle en fait d'une induction ba nga juddoo ba léegi da nga ko gis muy fenk nga déduire maanaam yow li nga def ni c'est une déduction et man je pense que Dieu ne déduit pas yàlla du déduire du xaar ba collecter une certaine quantité d'information et à partir de cette quantité mu déduire ci une nouvelle information yaakaar naa ne yàlla du def loolu donc analogie bi nga jox déjà c'est biaisé quoi parce que c'est comme bu fekkoon yàlla day def benn raisonnement par déduction mais di ko basé ci ay faits wala ay jëf yoo xam ne dafa am ba pare comme yow ni nga ko wane parce que da ngay observer soleil bi muy kii rek amoo benn mécanisme boo xam ne si ni benn bouton booy bës wala benn machine boo réglé boo xam ne moom mooy yëkkati soleil bi donc yow que sa exemple boobu mënul marcher benn bi ci des mooy dégg nga yàlla moo créé jëf yëpp à partir de ce verset yàlla xalaqa ko moom a tax ma loon mais que moment bi nga xam ne yow ci ngay décider pour def dara maanaam yàlla mooy créer mbir yi quoi mais yow yaa koy acquérir en fait loolu nga wax mais nee nga yàlla xamoon na ni lii ngay acquérir par exemple boo amee 2 choix devant toi choix A choix B yow nee nga yow yaay au moment bi ngay choisir c'est-à-dire ci la yàlla di créer le choix que yow nga choisir A par exemple mais yàlla xamoon na ni da nga choisir A léegi foofu man question bi ma la fay laaj maanaam yàlla xamoon na ni di nga choisir A et donc est-ce que mënoon ngaa choisir B bu fekkee ne yàlla xamoon na ni yow di nga choisir A avant ngay def ce choix est-ce que mënoon ngaa choisir B. Oui mënoon nga choisir B léegi premièrement. analogie bi attends. bon même avancé. non mais dégg naa la. non mais laaj ma la loolu rek pour nga dem juste une question donc est-ce que yàlla le fait que mu xamoon ne di nga choisir A ca choisiroo A daal di choisir B est-ce que juumul ci connaissance am foofu ci pare. léegi même mën naa tontu. oui. D'accord. Premièrement, analogie bi c'est une analogie bu ma joxe à l'échelle humaine donc forcément logique fa mu am symétrie break entre être humain bi ak yàlla dama lay jox analogie boo xam ne c'est à l'échelle humaine pour nga comprendre nekkul analogie bu parfaite léegi pour revenir ci li nga wax léegi yàlla xamoon na ni mbir mi ngay def comme ni nga ko waxee justement moment bi nga xamante ni moom nga defee choix bi ci ngay acquérir choix bi yàlla créé justement waaw léegi ndax yàlla su xamoon ni A ngay choisir mënoon nga choisir B oui mënoon nga choisir B mënoon nga choisir B justement mais yàlla xam gi mu ko xam tekkiwul ne daf ko conditionné yow mënoon nga choisir B possibilité la woon nga choisir B justement d'où le nom choix léegi choix bi nga xamante ne da nga ko choisir A yàlla xamoon na ni yow loolu ngay choisir tekkiwul ne moo ko conditionné tekkiwul ne nécessité la mais daf ko xamoon na ne yàgg-yàgg ak lu mënti xew loolu noonu ngay choisir léegi dañoo am benn être boo xamante ne ni être bi dafa omniscient mu xam ne yow logique su la créer les par exemple choix entre banane pomme ak ceeb banane ngay choisir tekkiwul ne yeneen choix yi ay impossibilité lañ parce que choix yooyu nekkuñu ay impossibilité matérielle loo mënoon a choisir la mënoon nga leen choisir sauf que su fekkoon ñoom ngay choisir yàlla loolu lay xam na ni moom ngay choisir. donc léegi dañoo wax ci choix A ak B nee nga yàlla xamoon na ni damay choisir A mais par contre man choisiruma A B la choisir donc yàlla xamul woon ni B la choisir quoi. su fekkoon ni B nga choisir B lay xam ne moom ngay choisir avant parce que savoir bi mënul erroné logique da nga bëgg xoolal da nga bëgg a créer benn lien entre savoir. absolument rien du tout. c'est-à-dire que li nga expliquer. c'est comme bu fekkoon la connaissance de Dieu est. soo ma dégg. non attends xaaral. mais soo ma dégg mais pareil ma li may développer. Attends, je t'explique, je termine. C'est comme bu fekkoon la connaissance de Dieu est infaillible. Maanaam moom il sait que je vais choisir A. mais par contre est-ce que A reste un choix? non attends xaaral rek par contre man j'ai choisi B donc il ne savait pas que je vais choisir B. déggul waaw te loolu la man woon quoi. waaw strawman nga def parce que li ngay wax ni musuma ko wax nekkul sama avis dama ne la. logique c'est pas compliqué yàlla moo créé choix yi moment bi nga spécifier entre les choix ci ngay acquérir action bi maanaam sa choix c'est concomitant avec création kii boobu noonu jëf bi
yaa ngi comprendre su fekkoon B ngay choisir yàlla day xam ne B ngay choisir avant su fekkoon C ngay choisir yàlla day xam ne C ngay choisir avant. léegi bu fekkee léegi xaaral tuuti xaaral tuuti dafa xam d'avance d'avance non attends nañ taxaw foofu c'est important. s'il vous plaît ñu dégluwante waay s'il vous plaît logique may ko mu daal. dama yaakaar dañuy échange libre rek mais garaawul allez-y vas-y. oui c'est un peu agité xaaral tuuti léegi moment bi ngay def choix bi ci nga koy acquérir création wu choix bi ak le fait que nga spécifier ko dañuy concomitant tu vois léegi su fekkoon B ngay choisir bien sûr que yàlla au préalable day xam ne B ngay choisir léegi préscience ak conditionnement yow da nga créer benn lien entre préscience ak conditionnement loolu faaw nga justifier ko justifier que ni xam benn événement boo xamante ne ni ñëwagul ça veut dire que yow yaa def choix bi fii nii xam nga lan mooy condition bi xam nga fan la yàlla doon tooñee su fekkoon ni yàlla moo choisir A à ta place moo ko choisir ni yow A bii nii dama décider yàlla dafa am décision am connaissance lii c'est en rapport avec connaissance wu yàlla c'est pas en rapport avec décision wu yàlla amul woon irada avant que ni yow lii nga choisir volonté wam du intervenir fii nii volonté wu yàlla intervenirul savoir kese la amoon maanaam dafa am savoir que ni yow lii ni ngay choisir léegi yow soo bëggee nag établir un lien entre connaissance divine bi ak conditionnement loolu faaw nga justifier ko. Mais li koy justifier c'est très simple et c'est la question que je t'ai posée tout à l'heure et je pense que vous avez très bien compris mais que vous divaguez justement li ma la wax Younis dafa clair on est d'accord toi et moi que la connaissance de Dieu est infaillible est-ce qu'on est d'accord sur ce point? Bien sûr que oui. D'accord et donc ab xam-xamam mënul tromper wu on est d'accord oui ou non? loolu yëpp on est d'accord mënul tromper wu waaw. donc bu fekkee ne xam na ne A la choisir mënuma amul beneen choix bu mu mën a def lu dul A parce que xam-xamam du luy tromper wu on est d'accord. non c'est parce que A ngay choisir ji que mu xam ko maanaam. xam man instant yi pour l'instant maa ngi ci xam bi quoi nekk guma ci décider c'est-à-dire xam na ni A la choisir et donc mënul demee neneen forcément A boobu moom mooy coller ak parfaite connaissance am bu ma choisir leneen lu dul A rek connaissance am na défiance. non da ngaa inverser ordre bi c'est parce que logique A lay choisir ji que yàlla xam ne A lay choisir ji bul inverser ordre bi c'est parce que yow A ngay choisir. j'inverse absolument rien du tout bu fekkee ne xam na ne. xaaral tuuti déglu. Je répète la question. Logique. S'il te plaît, attends, je répète la question. bu fekkee ne xam na ni déglu ma bu baax bu fekkee ne xam nga loo xam mooy loo xam ne am nga ci yaqin mooy loo xam ne wóor na la ni nii la demee su fekkee ni leer na la ni Lozi est dans la chambre cela veut dire que t'en as des preuves c'est-à-dire que ni moment bi ñuy vérifier moment bi ñu koy wax bu ñu confirmer bu ñu duggee ci chambre bi dañ fi fekk Lozi bu ñu fekk Lozi tu t'es trompé et donc bu fekkee ne yàlla xam na ne man je vais choisir A mais que au moment où je dois choisir je choisis B alors que la yàlla xamoon avant man may def sama choix dafa changé nekkatul la même parce que moom il savait que je vais choisir A et par contre j'ai choisi B explique-moi cette incohérence. léegi déglu. non logique. Ceddo baal ma tuuti maam du ma réfuter encore une fois sa argument yëpp ay strawman la maanaam da ngay attaquer position yoo xam ne duñu sama ay position sama leen wax man dama la xaaral tuuti donc position yi ngay attaquer nekkuñu sama ay position logique déglu c'est pas compliqué c'est parce que logique A lay choisir ji que yàlla xamoon ni A lay choisir ji loolu c'est pas compliqué de c'est parce que logique A lay choisir ji moo tax yàlla xamoon ni A lay choisir ji su fekkoon logique B lay choisir ji yàlla day xam ni B lay choisir ji. donc yàlla dafa xam au moment où je décide ah. non xam na ni maanaam yàlla dafa am connaissance su futur xam na ni moom nga choisir ji. mais xam na ko avant même may juddu n'est-ce pas. xam na ko avant nga juddu justement. d'accord donc kon man avant may décider de choisir A wala B moom il savait que man A lay choisir. oui dafa am connaissance su futur. maanaam donc kon bu fekkee ni loolu xamoon na ko avant kon man awma ci benn décision parce que c'est déjà. logique li ngay wax c'est absurde bañ nga ko ba choix nga koy tuddee da nga ni à la choisir choix la sa volonté yow voilà yàlla
xam na ni sa volonté ci choix B nga koy porter xam na ko sa volonté moo agir donc responsabilité bi yëpp ci yow la su fekkoon B nga choisir yàlla day xam ne B nga choisir wala ñetti possibilité ñoo am soit yàlla day xam ne A nga choisir soit yàlla xam ne B nga choisir soit yàlla xam ne C ngay choisir ñetti possibilité yëpp mën a nekk ni mu xamee ni A ngay choisir noonu la mënoon a xamee ni B ngay choisir noonu la mënoon a xamee ni C ngay choisir donc ñetti hypothèse yëpp possible comprendre donc ñetti choix yëpp possible justement léegi yow yaa spécifié par ta volonté benn ci ñetti choix yi yàlla créer choix bi nga acquérir choix bi de façon concomitante lii mooy kii bi c'est pas compliqué léegi soo bëggee établir un lien entre préscience et conditionnement loolu faaw nga démontrer ko. Bon, Est-ce que attends logique est-ce que la volonté divine intervient ci mbir mi ni ci choix bi nga def. Ah oui, yow je baal ma pense rek Ibn ma wax ko logique bien que oui. logique Oui. gis nga yow ci sa bopp Mhm. maanaam da ngay da xam d'abord que yàlla ñi nga xam ne ñoom du layoog ñoom ëllëg ñoom il ne leur a pas laissé le choix ñoom ils vont agir comme par exemple des automates mooy malaaka yi li ngay wax ni libre arbitre bi nekk ci ñu nekkul ci ñoom moo tax ñoom du ñu moy ndigal bu yàlla da leen bind ci jëfe ndigal ci loolu rek la ñuy ne ñooñu yàlla da leen ci gaw mooy ñoom mënuñu même bu ñu doon jéem wala ñuy xalaat te loolu yëpp matériel bi yoruñu ko moo tax mënuñu ko ñooñu ci ndigal dégg nga ñi nga xam wul layoog ñoom ci rab maanaam lépp luy rabu àll yi maanaam ñoom it yàlla mayu leen libre arbitre boobu moo tax mu wax ci alquran ne maanaam yaa laytani kuntu turaba yenn ci yëfar yi bu ëllëgee dinañ ne yàlla akamu la neexoon de nga ne kon ñun ñëpp poussière kon mu des nit ñi ak jinne yi lan mooy seen mbir mooy gis nga devant ces possibilités A B C yàlla wax la ni la wa ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika soo waree choisir li gën xamal ne loolu daa am gëneel lu jóge ci man yàlla def ci yow nga jëm ca la gën su fekkente ne nag man dama laa bàyyeeg sa bopp nga xam ne interveniruma la nga xam ne moom ca nga jëm bu boobaa yaa koy tànn ak say critère bopp te du dëppoo ak la gën mais day xam possibilité yi ngay tànn parce que moom moo ko def bu lam bëggul nga tànn ko ci diggante A ak B ak C la nga xam ne dogu na dëgg ci bëggul nga tànn ko bu dee C la C ba doo ko fa gis A ba ak B bi képp nga fay fekk mais boo waree tànn ci diggante A bi ak B bi sa libre arbitre dana intervenir sa réflexion dana intervenir sa raison dana intervenir sa moyen yi nga am yépp pour ne vraiment B laay jël dina intervenir bu boobaa nag laissé woon na la le choix entre A et B Oui, exactement. nga Donc, jël nag la nga oui, xam ne moom nga tànn dem ak moom loolu sunu borom tabaaraka wa taala moo koy def waaye la nga xam ne bëggul du tout nga tànn ko loolu moom doo ko gis mais yi mu lay bàyyi ci ay choix yooyu mënoo tànn ba génn ko maanaam bu fekkee ABC la fa bàyyi mënoo tànn D ABC dong ngay tànn te ci sa libre arbitre ngay tànnee A ak B ak C ci ndimbalul yàlla nag bu dajeek la gënal yàlla ci biir choix yooyu mu ne la wa ma asaabaka min xasanatin fa min allah yow kat def nga loolu tànn nga wala dëppoo nga wala doxee nga noo xam ne dëppoo na ak la ma bëgg ci yow waaye nag bu fekkee nag vraiment tu t'es gouré dans le choix ak sa réflexion ak sa libre arbitre ak say xalaat ak yooyu mu ne la tu t'es gouré kat waaye nag vraiment tu as choisi selon tes critères waaw. exactement. Donc, par exemple, Je peux intervenir 2 secondes, après je vous laisse terminer. non, pardon, xaar ma reprendre tuuti jox la incha allah par exemple logique munoo naaw
lu tax mënoo jékki-jékki naaw choix la boo xam ne yàlla créé lu la ko donc même boo mënoo spécifier ci loolu mënoo ne dama am volonté wu naaw daal di naaw même soo amee volonté bi yàlla du créer choix bi parce que créer lu choix boobu noonu mais am nga choix entre jug tëdd toog et cetera donc c'est un nombre de choix qui est restreint boo xamante ni yow yaa ci spécifier boo spécifier mu faire la acquérir choix boobu noonu de façon concomitante donc je pense que Ceddo loolu la doon gën a toj bu gën a leer parce que moo gën a kii wolof jigéen bi teew bismillah. Ouais, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. En fait man je suis montée parce que logique déjà maa ngi leen nuyu question yi ngay posé noonu je me les suis posée pendant longtemps et la réponse que j'ai eue j'aimerais bien le partager avec toi. Moi nous sommes libres de choisir nos actions mais en fait c'est Dieu qui est au contrôle du résultat de ces actions c'est-à-dire yow logique da ngay génn si biti sànq yaa ngi doon wax que da ngay bu ñëwee logique day rey nit vendredi donc logique vendredi yaa ngi xëy di dox sa soxla nga dajeek ak nit ku la merloo léegi nit ki bu la tooñee yow tu as le choix nga fayu wala nga bàyyi mu sedd boo bàyyee mu sedd dara du xew léegi boo jëlee le choix nag de te fâcher et de te bagarrer yow tu as le choix de le frapper par contre bakkenam boobu nag foofu noonu yow foofu la yow le libre arbitre bi nga am ak destin foofu ay différence libre arbitre ak destin tu es libre de le frapper par contre kooku noonu si ce jour-là son destin a été de mourir foofu la bësam doon yem foofu la bësam di yem foofu loolu du yow est-ce que tu comprends le fait que bakkenam dem du yow sa choix bi nga am mooy dóor nga ko rek par contre bakkenam moom boobu yàlla moo koy jël. D'accord non comprendre naa li nga wax de mais point bi nga xam ni mooy le fondement c'est-à-dire de ma question man j'essaie de réconcilier le libre arbitre avec l'omniscience divine. Bah man na ma wax sax l'omniscience parce que bu ñu waxee l'omniscience rek déjà je pense que c'est déjà divine foofu la sama problème nekk c'est-à-dire que dama jàpp ne ces deux concepts là ne sont pas compatibles. naa beneen kii image aussi j'ai lu malheureusement yoruma source bi fii ñu ne le destin c'est comme un arbre avec plein de branches li ñuy wax ne yàlla xam na lépp balaa muy agsi mooy ne yow garab gi branche yëpp a ngi ci branche boo ci tànn rek fam la war a yóbbu c'est-à-dire yàlla xam na ne boo jëlee branche bu gauche lii mooy résultat bi ci nar a am xam nañ tamit boo jëlee branche bu droite bi mooy résultat bi ci war a am est-ce que tu comprends? D'accord je comprends c'est-à-dire que maa ngi xam li ngay wax et mën naa sax joxe un exemple pour wane ne comprendre naa pas li nga wax. Par exemple mën na ma jàkkaarloo ak yow ma tegal la benn sac boo xam ne il y a des boules par exemple des boules rouges des boules blanches et chaque boule boo mën la dugalal sa loxo nga génn chaque boule boo génn rek ak résultat ba ma koy associer boo xam ne mooy nekk sa sort bu fekkee da nga génne boule rouge peut-être ma jox la nga lekk bu fekkee da nga génne boule blanche peut-être ma jox la nga naan et cetera maanaam chaque boule rek ak la ma koy associer quoi ça c'est on est dans par exemple dans la probabilité quoi tu vois que nga génne bul wala nangam ak nangam mais loolu bu ma la ko defalee man mi la ko defal jàkkaarloo ak yow xam naa ni soit da ngay génne bul bu rouge soit da ngay génne bul bu blanche mais xaw ma laquelle de ces couleurs là moom ngay génne xaw ma ko mais xam naa les possibilités mais dans l'omniscience on ne peut pas mettre ça c'est-à-dire que yàlla mënuñu wax ni xamul woon waaye xam na les possibilités. waaw juste une minute rek avant may kii mais yow logique en fait tu penses en conflit avec toi-même alors que vraiment man je pense que tu trouves la lumière en réalité parce que ce conflit entre ton libre arbitre et la connaissance du divin mais normalement c'est ton procès de tous les soirs avant d'aller au lit. Qu'est-ce que j'ai choisi aujourd'hui?
est-ce que ce choix-là a répondu vraiment aux attentes de mon Seigneur ci man wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni yàlla daf maa bind nee na ngir ma jaamu ko jaamu googu nag ci lépp la sur ton boulot sur tout ce que tu es en train de vivre mais man je pense que avant d'aller au lit sur tous les actes que tu as posés dans la journée tu dois réfléchir sur chacun de tes actes les assumer par rapport à ton libre arbitre savoir peut-être ce que tu penses qui t'a échappé et ban défaut nga am ba loolu échappé la est-ce que j'ai eu trop de colère ou un coup de colère que j'ai pas pu contrôler par rapport à telle chose par rapport à telle parole que j'ai dit à telle personne etc mais ce conflit permanent là yow peut te permettre tous les soirs de faire un bilan de ta vie dans la journée et de comprendre que vraiment il y a eu des moments où je me suis bourré sur mes choix parce que j'aurais pu mieux faire en fait tu peux te noter tu peux régler ton propre problème parce qu'il y a des choses tu n'as pas le choix là-dessus tu n'as pas choisi par exemple de naître et juddu nga xam nga ne par force di nga dee mais xam-xam boobu ci yow fi mu ne nii aynul yaqin la bés boo gisee nit ku dee am nga ilmul yaqin mooy xam nga ni kii tëdd ku dee la mais sa xaqul yaqin mooy bis bi ngay dee parce que boobu dee nga ñett yooyu nag ay xam-xam la diggante bi loo fi xam dafa war di évoluer tous les jours foo gis rek muy dox ñun ñu ne ci panel bi yëpp koo ci wax ne di nga dee mu ne la kullu nafsin zaa'iqatul mawt mais nous sommes au stade de xaynul yaqin chaque jour bu ñu gisee ku dee nag am nañu ilmul yaqin am nañu xam-xam ci nit ku dee et le troisième mooy sa dee yow mooy sa xaqul yaqin mais yow kat dee nga donc chaque jour yow logique sa conflit ak sa diggante ak sa boroom ak sa libre arbitre mën nga ko régler par rapport à sa connaissance c'est-à-dire ku yéeme nga ku baax nga parce que sa xel du jug ci sa boroom ci lépp looy def mais est-ce que damay dégager sama responsabilité ci ne moom sax finalement xamoon na ne dinaa rey nit wala peut-être j'ai évité le pire parce que je me suis contrôlé te wóor na ma ne diw mii de lim ma wax bu ma ko ci toppoon kon musiba tey conflit la nag boo xam ne c'est un problème de cohérence divine un problème qui va te pousser à aller vers une bonne complexion et une maîtrise de certaines connaissances dans la spiritualité yoo xam ne presque tu es en train de trouver le bout du tunnel je pense que les gens diront du mal de toi mais c'est pas ma conviction hein. Vraiment je sais que c'est très profond. Ceddo baal ma tuuti ma am lu ma laaj logique ci par rapport ak kii yi ngeen doon souligner sànq maanaam je sais pas nag nu ngeen koy gisee yow ak Linus ak logique yëpp et si on dirait par exemple que dund bi dafa mel ni benn jeu PlayStation boo xamante ne règle yi duwul ne man miy jouer man naa ko choisir mais ki defar jeu bi moom moo ko ci installé par contre man mën naa jouer ak yow gañe la tey ci kanam tuuti ñuy jouer war nga gañe ma like ni may jouer ba mën a gañe ak yow ni ngay jouer ba ma mën laa gañe wala ba nga mën maa gañe loolu suñu libre arbitre la en fait suñu choix la suñu effort la par contre règle yi nekk ci jeu bi ñun amuñu ci kii nu mu tuddati amuñu ci contrôle léegi comme li ko Linus doon wax sànq su fekkee choix A ak B ak C ñoo fi nekk te yow ci yooyu rek nga mën a choisir amoo kon possibilité choisir D wala E benn ci ñett yooyu nga mën a choisir léegi nag ginnaaw bi nga demee ba def choix bi du ne yàlla moom mooy conditionner ce choix ne la par la force bi nga war a choisir mais tegal na la possibilité yi léegi yow nga tànn benn est-ce que loolu dafay dàquwante ak xam-xamam moom azali bi nga xamante ne ni moom la kii di wax lu ji doon wax. man li ma comprendre Cheikh Ba li nga wax mooy que ni analogie bi j'aime bien
loi yi nga xam ne ñooy régir univers bi yàlla moo ko décidé donc loolu man mënuma ci dara maanaam mënuma taxaw ci kaw suuf si di mënuma dox ci kaw géej par exemple mënuma def mbir yu bari mënuma ko def donc loolu ay tënk la yoo xam ne yàlla moo ma ko tënk mais ci biir champ boobu noonu moo ma tënk dafa am pluralité wu choix yooyu nag man may spécifier bu ma ci neex comme tey su ma doon jouer échec mënuñoo commencer ma jël sama tour jéggil ko pion yi teg ko parce que règle boobu nekkul règle bu ñu admettre mais par contre man may def choix ak combinaison move yi may def ba gagner partie bi donc loolu la mais logique dama amoon benn question parce que logique boobu léegi daf ni dafay jéem a réconcilier omnipotence ak libre arbitre mel ni kon omnipotence benn xeetu xaaral omniscience damaa jum omniscience maa ngi tudd donc mel ni dafa bëgg réconcilier omniscience ak libre arbitre donc logique sama question mooy est-ce que yàlla lépp lum xam lum décider la lépp lu mu xam en tout cas lu nécessaire la pour mu arriver. lim xam defuma loolu dafa ne est-ce que lépp lu mu xam yàlla mën naa xam maanaam Ceddu baal ma yow tuuti Cheikh Baye ba d'abord par rapport à la question waaw asalaamaaleykum mun naa wax. baal leen ma tuuti rek tuuti ñu tontu question baal ma tuuti logique est-ce que mënuma xam xaw ma ndax lépp lu mu xam lu mu décider la waaye li ma leer mooy lépp lu mu xam d'accord ñëw nécessairement la d'accord donc xamoo ndax le fait que mu xam mbir mi nga xam ne moom ngay choisir donc daf ko décider loolu wóorul la nga wax genre comme que yow xamoo ni lépp lu mu xam lu mu décider la munoo ne xam na li ma war a def rek donc moo ko décider non attends néew ma moo ko décider ba léegi waxuma moo ko décider donc d'accord non xaaral maa ngi ñëw kon jëf ji la jëf maa ngi tudd ma leeral li ma wax dama ne par rapport à question bi ma posé est-ce que lépp lu mu xam moom moo ko décider loolu c'est autre chose on peut en discuter après mais dama ne lépp loo xam ne xam na ko nécessairement loolu day arriver pourquoi fan laa ko teg maa ngi ko teg ci connaissance am wala science am mënul nekk lu infaillible mënul tromper il peut pas se tromper s'il sait que je vais choisir A nécessairement je vais choisir A si je choisis B au lieu de A cela veut dire qu'il s'est trompé alors qu'il peut pas se tromper non da ngaa xool moom Ceddu soo ma baalee tuuti benn échange tuuti rek A et B comme choix il sait que tu as A et B comme choix Ceddu le soo ma baal choix tuuti A rek ma li mu lay jural décider na ko waajal ko le choix B li mu lay jural décider na ko waajal ko mais bu la xesee ba imposer choix yow amatoo choix yi nga xam ne nag daf la ci imposer choix loolu wax naa la ko am na ci yoo xam ne un fou parce que yow loolu sa yoon nekku ci ndax loo ci mën di choisir it amuloo ci benn influence c'est-à-dire mënuloo choisir sa date de naissance kañ ngay ñëw nan ngay ñëwee sa ndey sa baay xeet yooyu yëpp amoo ci choix mais boo xesee ba ñëw yor sam xel jëm ci mbir moomu mu jox la ci ay possibilité maanaam nombre de possibilités ya mu loo tam mënoo ko choisir donc possibilité ya nga am bu ci ne boo ko tànnee lëm lay jural loolu la yàlla xam mooy xam-xamam yow nag xam nga lan mooy sa xam-xam te xam-xamu yàlla la ba tey mooy xam-xam bi ngay tànnee loolu yow sa xam-xam la logique mais yow ak sa xam-xam da ngeen a génnul yàlla ndax ay mbindeefam ngeen mais nag du ngeen farata doomu aadama du farata yàlla rek mooy waajib moo tax nit ak choix ak la ko wër ak lépp comme dara lu ci farata tout est aléatoire dafa génnul yàlla rek te amut solo mais nag yow am nga solo ci sa bopp am nga solo ci sa choix et c'est là que le jugement intervient mooy boo xesee ba ne lii laa tànn ba jëf jëm ci loolu léegi nag bu boobaa payoor ga dëppoo ak loolu bu ñëwee doone lii duma ci dara loolu mooy wax mais comme quoi que bu ma choisir a xamoon na ne bi a laay choisir wala b yooyu non yàlla nekkul foofu alaaji d'accord léegi logique déglu question bi
genre oui ou non est-ce que yàlla lépp lu mu xam moo ko décidé genre bépp non mais laaj nga événement ma ah bon là j'en sais pas grand chose. doo ma tontu ci laaj boobu non mais tontu naa la ci léegi n'est-ce pas. doo ma ci tontu salaamaaleykum. xaaral tuuti ngir yàlla may ne ma wax tuuti fi nga nekk mënu ma wax ci kaw est-ce que lépp lu mu xam moo ko décidé mais tontu mu la ci léegi. waa loo waxaatal li nga ma tontu d'accord dama ne la loolu mënuma ci xam wala loolu c'est un autre sujet de discussion. pour voir yan donc par oui ou non. waa xaaral donc choix bi nga def mënoo ne yàlla moo décidé choix boobu. ah non mais dama ne xamoon na ko te bu ko xamee rek c'était nécessaire. waxuma loolu ndax mën nga kon mënoo ne moo ko décidé. waaw mais ci point bii ñuy waxee nii. actuellement oui ou non ndax mënoo ne moo ko décidé laa wax. en quelque sorte mën naa ni moo ko décidé. d'accord kon yàlla li mu xam moo ko décidé. ouais on peut dire ça bu fekkee da nga bëgg ñu dugg. d'accord du coup yàlla xam na ni day exister moom yàlla est-ce que yàlla moo décidé ni day exister. non mais xanaa bala ngay wax ne yàlla xam na ni day exister il faut que d'abord question boobu dañ koy ramener ci avant son existence mais puisqu'il n'a pas de début mënuñu parler d'avant son existence et cette question n'a pas de sens. yàlla xam na ni day exister wala xamul ne day exister logique. non loolu amul sens question boobu amul sens. mais tontu ma xam na ni day exister wala xamul ne day exister. lu amul sens nan laa ci doon toos mu waay. loolu amul sens moom. donc xaaral ceddu baal ma tuuti. voilà soo ma mayee tuuti rek échange bi dina fluide donc donc contredire nga sa bopp génn nga benn contre exemple mënoo ni yàlla xam na ko rek moo ko décidé non léegi encore une fois. non non contradiction bi na leer non dama lay demander rek. pour nga expliquer tuuti ma àggali. non yow laay aider da nga ne ma dama contredire sama bopp dama la bëgg a jox assez de temps pour nga expliquer ñuy dégg ñëpp fan la contradiction bi nekk vas-y. concentré wu ci loolu yàlla da nga ne ma yàlla. waaw da nga ne ma yàlla mën nañ ni lim xam moo ko décidé lu mu xam moo ko décidé man la ndax xam na ne day exister nga ne ma waaw man la ndax moo décidé. man la waaw. non nga nanguwoo ci tontu mais réponse bi c'est. voilà bu fekkee ni tontu mu ne ci dama la question bi amul sens ana contradiction bi. parce que waa déglu parce que xam nga ne tontu bi dalay. la contradiction rek loolu laa la wax. waa d'accord waa xaaral tuuti xam nga ne tontu bi dalay saaf woo tax. léegi d'accord foofu démontré naa que ni nekkul ni yàlla xam na mbir rek moo ko décidé noonu léegi pour ñëwaat ci sa point bi maanaam yàlla ça va Logi. oui ça va yow rek la ñu déglu. ah ok d'accord pour man ngaa commencer daanoo rab léegi yow yaa def yàlla xam na ne choix maanaam c'est parce que mbir moomu noonu da nga koy choisir ji. que nécessairement yàlla daf koy xam maanaam mbir mi nga choisir ji nécessité la yàlla xam ko li ngay logique dafay choisir choix A donc c'est nécessaire yàlla xam ne logique choix A lay choisir bàyyil inversion bi ngay def que ni. yàlla xam ko déglu sànq xam nga loo doon wax waa déglu da nga doon wax ni. xaaral logique nécessaire la emplacement am dafa am sens. bu fekkee ne da nga ne logique day choisir choix A c'est nécessaire que yàlla xam ni A lay choisir bokkul ak ni yàlla xam na ni A lay choisir nécessairement logique va choisir A c'est pas la même chose. waaw d'accord xam nga lu tax formulation boobu noonu baaxut soo ne yàlla. léegi yow li nga formuler da nga ma wax loolu ma waxul on est d'accord. non man maa ko waxee nii justement damay corriger li nga wax parce que dafa am ambiguïté linguistique bu ci nekk. d'accord xam reprendre ko. léegi nañ dugg ci métaphysique pure léegi prouver naa la que ni mbir mi sa volonté la wax naa sànq ci occasionnalisme donc yow yaa waa déglu wax naa ci occasionnalisme sax nee naa la yow yaa spécifié choix bi donc sa volonté la yow yaa tànn choix bi responsabilité bi yëpp yow la incombé donc choix bi yow yaa ko choisir yàlla créé choix bi nga da nga ko wax rek mais démontré woo ko quoi da nga ko wax rek. bah ça va de soi parce que suñu xoolal critique interne ngay def nag logique bul fàtte. non attends je critique pas moi je pose. mais critique interne ngay def position islam nga attaqué donc position ash'ari. ok d'accord léegi critique interne laay def léegi apportement des preuves mais yow sa wax du référence sa wax ci lan nga koy référencier. position ash'ari laa lay jox boobu ba léegi logique bul daw bàyyi li ngay def nag bul daw bul yàq débat. allo salaamaaleykum. bul daw léegi. salaamaaleykum. léegi boobu léegi. salaamaaleykum. waa Ndiaye baal ma tuuti rek
boobu léegi da ngay wax ni yàlla xam na mbir mi donc nécessairement noonu lay demee loolu soo ko waxee day créer benn ambiguïté dafa mel ni yàlla volonté dafay intervenir ci connaissance décidé non non xam na ko avant sa li mu xam noonu la mais nekkul ni moo ko décidé sa décision la sa choix la donc responsabilité bi encore une fois yow lay revenir loolu ba tey mënoo ci dara léegi mais fi mu doon ni say wax rek ngay wax ah. logique bu ndaw xam nga ni li may wax ni yëpp métaphysiquement ça tient la route mënoo ci dara occasionnalisme bu la neexee nga dem. donc say wax yow moom dañ koy jël métaphysiquement valide quoi. logique léegi samay loo bëgg ma lay indil ay waxi borom xam-xam loolu nga bëgg. man ngay waxal li wax rek fan nga ko teg est-ce que yow yaa ko ci régal wala da nga am foo ko teg. sama ay position la yor de logique yaa ngi daw de. am na interprétation bu ma bëgg balaa may wàcc suñu dëkk bi fajar dafay jege. mooy li Cheikh Baye doon wax ci jeu vidéo boobu mu andi comme misaal Cheikh xam nga nit ñi man dama jàpp ne boo waxee peut-être géopolitique rek dañuy xalaat ay réew ak yu demee noonu mais ñun ci sunu bopp dañu am une géopolitique interne c'est-à-dire nit ki milieu bi nga xam ne ci la gane àddina mooy comme ni ko yonent bi waxee rek maanaam nit moom fitra lay gane àddina mais su ñëwee ci famille bi mooy dal d'abord famille d'accueil bi ñooñu mën nañ ko ne yahud nga wala nasaraan nga wala majjoos nga donc moom am na une question existentielle boo xam ne dina ko laaj boppam ci kanam mooy est-ce que mes parents ont eu raison ci jox ma bii choix ak bii orientation léegi règle yi nga xam ne moom nga wax ne borom jeu bi moom moo ko établir règle yooyu yow mënuloo ko bënn mais li nga mën mooy saa su ne nga jouer jeu bi nag mooy maanaam diggante sa góob sam xel waaw. voilà man comprendre naa exactement bu baax a baax li ngay wax mais problème bi nekk ci jeu bi mooy le créateur. waaw maanaam moom moo créé jeu bi. il comprend parfaitement sa création. waaw. il comprend parfaitement les règles mais. il peut ne pas savoir les issues maanaam. xam non il connaît toutes les issues. waaw ce qu'il nous a laissé. non dama koy jël ci suñu exemple par exemple man bu ma créé benn jeu par exemple. waaw. ma ni règle sàngam. maanaam waaw ma ni lii mooy règle yi. waaw def lii man exemple bi ma joxoon léegi jigéen bi dew jigéen exemple bi ma ko joxoon léegi ma ne ko dama la jox benn sac. dans ce sac ma si ay boules yu rouge ay boules yu blanche. ne la boo génnee boule rouge da ngay lekk boo génnee boule blanche da ngay naan. xam nga moment bi muy dugal loxoom di génn xam naa. c'est-à-dire les possibilités. c'est-à-dire man leer na ma ni du génne boule bu ñuul. leer na ma ni du génne boule bu jaune. donc li ma leer mooy soit boule bu rouge lay génne soit boule bu blanche. mais xaw ma laquelle de ces couleurs moom lay génne xaw ma ko. ok léegi nag yow. maanaam malgré non yow xamoo boobu ngay wax noonu. yow logi yow yaay wax yow en tant que nit. léegi nag sunu borom tabaaraka wa taala règle yooyu ngay wax ne daf ko préétablir benn le facteur espace et temps ñee ces deux facteurs là moom bu ci règle yi la bokk xam nga léegi bi ngay wax ak Ibn da nga ko ne yàlla xamoon na ne maanaam day dugal le facteur temps parce que day conjuguer un verbe alors que l'existence de Dieu précède le temps et l'espace te it du ko jëf boppam te kenn jëfu ko li ci des nag da koo jëf li nga xam ne moom moo ko jëf te jëf ko ci coobareem loolu la ñuy wax ne loolu du farata léegi nag bu boobaa loolu nga xam ne du farata mën na nekk d'abord à l'état de mumkinat de possibilité mu concrétiser ko mu nekk benn maam logi ñu ne maam logi kat il est né il y a 60 ans il est actuellement sur un panel bu mu tànn parmi 10 000 panels pour waxtaan ci wàllu yàlla léegi nag noonu maam logi bi évoluer ci biir yëf yi loolu yàlla daf ko ci am benn espace de liberté bu mu ko ci may mooy xurriya liberté boobu nag nekkul une liberté totale du choix sur tout
parce que bu ko defoon bu ko boyaloon surtout du ko indil religion mu koy tënk mu koy indil mu jaarale ko ci papa ak yaay jox ko ay doom nga xam ne yow logique pourtant tu remarques que chaque jour que Dieu fait tu restreins ta propre liberté des fois par choix des fois par contrainte c'est-à-dire aujourd'hui tu es père de famille am soxna am ay doom tu as restreint ta liberté en épousant une femme tu as restreint ta liberté en ayant des enfants c'est et vrai pourtant physiquement aussi tu restreins ta liberté parce que tu commences à prendre de l'âge am na loo xam ne mënatoo ko tey bu fekkoon ne yéeg da nga dajeeg Balla Gaye de mën a la kaay ñu bëre mais boo xalaatee di nga xam ne bëri Balla mënoo ci jëlee lu la neex donc c'est ce libre arbitre là ces choix là yoo xam ne dañ la ko bàyyee loolu nag yàlla daf la ko bàyyee dans un espace qu'il a choisi et un temps qu'il a choisi c'est-à-dire que tu sois non contemporain loolu yàlla moo la ko tànnal parce que mënoon na nekk 10 000 ans avant ñun wala 10 000 ans après ñun loolu doo ci dara mais que tu choisisses de monter sur ce panel là et de parler de spiritualité c'est toi qui l'as fait sciemment soo bëggoon a wàcc ni avant may pare dagg nga ba wàcc ak leneen ak leneen ak leneen loo xam ne chaque jour nag en termes de géopolitique interne yaa ngi toog balaa ngaa tëdd nga ne damay sangu nga dem sangu ñëw toog ci sa kawlal léegi nag di xalaat sa journée et c'est là qu'il y a le combat de l'éducation de l'âme comment améliorer sa complexion comment diminuer ses vices parce que quand tu choisis d'aller vers quelque chose on t'a déjà donné le matériel le premier c'est l'esprit mooy sa xekma sa xel boobu nga yor yow logique war ci xalaat ne ci lii laa jëm am na la xel mi jox na la ko par rapport à d'autres critères mooy d'abord lii ma war a def sama diggante ak yàlla lii ma war a def sama diggante c'est-à-dire je choisis de tuer quelqu'un librement parce que boo gisee même dans les procès on juge des intentions dañ naan meurtre avec préméditation wala homicide involontaire et cetera et cetera et cetera donc logique da nga ne mais man gaayen bii ma tooñ ni su ma ko reyee dina am bàkkaar bu rëy ci kanamu yàlla ok mais je vais priver à ma femme un mari deux baal ma écho bi sawaay écho bi je vais priver à mes enfants un père trois et cetera et cetera et cetera non micro bi ki tëjul micro moo koy def écho bi donc yii yëpp nag tu as un laps de temps extrêmement court pour sa xel dem ci avant ngay agir ensuite vient le courage c'est-à-dire la colère que tu as pour aller tuer cette personne-là colère boobu bu dee colère boo contrôler la yow maam logique da nga naan dama koy wanaasu parce que kii lim def xëy na man la ko def naqari na ma mais mën naa ko muñ benn troisièmement mooy le courage est-ce que waa ji parce que tey jii soo meree Balla Gaye jàkkaarloog moom nii mu daggal la saaga ndey nga xool ko xool sa bopp xalaat ne man Balla Gaye mii munuma ko troisième matériel bi intervenir colère boobu sax des fois mooy manifesté wu ci bu fekkee nit ku xees la mu rougir comprendre nga wala mu toj benn kaas wala mu def yeneen affaire parce que munul ñàkk manifester sa colère mais xam na ni ci kim ko bëgg a jëlee kooku moo ko ëpp doole léegi nag intervient équité boobu nag mooy tax mu ne mais finalement on laisse tomber wala boog nangam ak nangam moo tax ñuy wax ne ci wàllu ruux doomu aadama dafa am ñaar yu nekk ci moom yoo xam ne dañuy bañ mu jaxasoo mooy ses désirs et ses passions voilà pourquoi quand quelqu'un commet un crime passionnel le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas quelqu'un qui trouve une personne sur sa femme mu rey ko il y aura énormément de critères yuy intervenir ba ñu xam ne finalement c'est un crime passionnel mais le matériel que toi tu as pour choisir matériel boobu yëpp boo ko boolee ak li ñuy wax logique mooy mantiq déterminer un choix boo xam ne demain boo waree layoog yàlla mu ne la logique kaay indi loon joxoon naa la matériel joxoon naa la xel je t'avais donné la colère je t'avais donné le courage je t'avais donné l'équité et tu as ta raison qu'est-ce que tu as choisi et ça tu le fais probablement tous les soirs parce que c'est ça qui t'a créé ce problème là
ba nga defee dans ta logique su fekkente ne yàlla dafa logique rek mooy kon yow sa yàlla day am problème alors que yàlla na moom logiqueul logique sa mbir la yow logique sama mbir la mbiru Cheikh Baye la mbir du mbiru yàlla voilà maam ak maam Cheikh ma ci wax c'est pas nag si ça peut te do sa réseau bi neexul de moo ngi daw rek. Salam alaikum. Salam alaikum. mais bon je pense avoir terminé Logis je sais pas si tu es là ou pas dafa mel ni yow la sa réseau bi doon daw dafa am ay baar yu rouge da ngay manqué réseau. Salam alaikum. Walaikum salam. Maaleykum salaam. Maguilen Gianiep, Inch'Allah. Est-ce que je peux prendre la parole? Bismillah, bismillah, chef. Bismillah. Wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bon, moi, je vais parler en français, Inch'Allah, parce que je suis francophone. Et en fait, je voudrais parler, en fait, donc si j'ai bien compris, le sujet du live, c'est le libre arbitre. Est-ce qu'on est maître de nos actes ou pas? C'est ça, en gros, le sujet du live. Ouais, c'est ça. Voilà. Bon, moi, je vais tourner en fait, je vais parler peu et je vais parler bien, comme on dit. En fait, moi, je vais tourner le problème, la question, en fait, sur trois angles de vue, sur trois angles de vue, en fait. Par exemple, je vais parler donc du concept de Huwa, Anta et Inni, en fait, ou bien de Sharia, Talika, Hakika, ou bien de Islam, Iman, Ihsan. Voilà. Donc, c'est en fait un problème, c'est une question de niveau, en fait, de degré, de niveau et d'entendement. Par exemple, quand tu es dans le degré de Inni, dans le degré de Huwa, n'est-ce pas? Là, tu te dis que c'est Allah qui décide, qui est maître de tout, qui décide de tout, en fait. Quand tu es dans le degré dans la station de Anta, donc là, en fait, tu différencies le raisonnement, ton raisonnement, tes actes, ta décision, ou ton libre arbitre par rapport à Allah, n'est-ce pas? Il y a toujours une différenciation. Mais dans le inné, en fait, et c'est le but justement c'est le but du serviteur d'Allah. Le but du serviteur d'Allah, c'est d'être dans cette station, dans ce degré qui s'obtient par le travail sur soi, par le djihad nafs, n'est-ce pas, par l'anéantissement du nafs, n'est-ce pas? Et ça s'obtient par ce qu'on appelle, nous, dans notre jargon spirituel, la tarbiya, n'est-ce pas? Et en fait, le but de ça, c'est quoi? C'est que le but de ce cheminement spirituel, c'est d'arriver en fait à ce degré où le prophète sallallahu alayhi wa sallam, où Allah dans le Coran il dit, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, falam taqtuluhum walakin Allahu faqtuluhum wa ma maitu idha ramaitu walakin Allahu rami layl liyabli al-mu'minina minhu bala hasanan inna Allahu sami'un alim. Sadaqa al-azim. Allah il dit quoi? Ce n'est pas vous qui les avez tués, c'est Allah qui les a tués. Et quand tu lançais une poignée de terre, c'est pas toi qui lançais, mais c'est Allah qui lançait. Et ce pour éprouver les croyants d'une belle épreuve par Allah, car Allah est audient et omniscient. Voilà. Donc en fait, comme je disais et je résume, ça dépend l'entendement et ça dépend le degré et ça dépend le niveau dans lequel tu te trouves. Selon ton degré, selon ton niveau, tu vas dire que c'est Allah qui décide, que en fait c'est lui qui en fait qui a voulu que ça. Dans le deuxième degré, tu te dis que c'est Allah qui a sa main dedans, mais toi tu y es pour quelque chose. Et dans le dernier degré,
ben, le dernier degré, ben, toi, la créature, tu n'existes pas. Il y a que Allah qui existe en fait. Ce n'est pas toi qui lançais ce n'est pas toi qui lançais la poignée, mais c'est Allah qui lançait la poignée. Donc en fait, tout ça pour dire quoi? Tout ça pour dire qu'en fait, ça dépend l'entendement, ça dépend le niveau et ça dépend le degré dans lequel tu te trouves. Et le but, c'est de passer de Hoa, et ça, monsieur Sherbaï, il sait de quoi je parle, c'est de passer de Hoa à Inni. Voilà. Je ne peux pas développer plus, je ne peux pas en dire plus, Inch'Allah. Voilà, j'espère que vous comprenez ce que je voulais dire. salaamaaleykum est-ce que mun naa tënk tuuti rek. waa Ndiaye vas-y. waaw waaw xam naa loolu lii de mooy xad alima kullu unaasin mashrabahum ku ne fa nga naanee rek fa ngay mandee macha allah man dama doon kii rek dama doon tënk daanaka ceddoo am na lu bëri loo xamante ni tënk li ëpp solo sax quintessence wax ji boo seetloo wax na ko ci ku bëgg rek loo jëfe parce que li mu wax dafa leer lool ndax ràññee suñu borom xam nga suñu borom bu ñu wax ci moom il faut ñu bàyyi li kii doon wax ci mawahibul quddus fa kullu ma yaxturu bil baali abat fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad maanaam quoi que tu imagines dans ton esprit moom Allah il est différent de cela moo tax xam-xamam mënul yem ak suñu xam-xam moom ni ñuy comparer ñun ni ñuy xamee ak moom na muy xamee moo tax bu ne al awaliya di mooy al awalu di al axiru al zahiru al batinu daa fekk mu ndar képp lépp loolu nag temps ci la bokk da ci biir temps ci la xew-xew yi di amee yi ñuy wax ni ay acte yeeg nangam ak sàngam yooyu yëpp ci biir temps la am de temps création am la moo tax xam-xamam mënul yem ak suñu xam ndax tajalliyaat yi maanaam lépp day leer ci kanamam day teew ci kanamam yowmal qiyaam sax dafa leer ci kanamam nii ba xam na ñi dugg àjjana xam na ñi duggul àjjana xam na ñi dugg safara ba noppi wax na ak ñoom ba noppi day toog naan yaa ayyuha alladina kafaru laa taatadiru al yawma innama tujzawna ma kuntum taamaluun ci alquran ba noppi ni yaa ayyuha alladina amanu tuubu pourtant ñi waa àllaaxira lay waxal fee de yaa ayyuha alladina kafaru laa taatadiru al yawm bu leen fi indi ay excuse ba noppi ni yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha kooku wax jooju ñu waa àdduna ñoo ko moom pourtant ci alquran suñu borom day wax ak waa àllaaxira di wax ak waa àdduna parce que moom du ñun it duñu moom suñu xel yi lott na ci xam na muy xamee ndax xam-xamam ci moom la bokk du lu muy fàggu moo tax tey ji misaal li ñu fi joxe yëpp am na ci yu valable waaye bu mu la dencaloon ñetti boolu ceeb ci néeg bi rek boo ceeb bu ñebbeeg ceebu maafeeg ceebu yaasa dugal la def loola choix mais yaa ngi def choix ci sama choix mais man nit bu ma nekkee ci biir ginnaaw kiiraay yi xaw ma lan ngay choisir waaye moom yàlla nag xam na li ci sa biir xel ba xam la ngay choisir avant ngay dugg moo tax xam-xamam yamul ak sunu xam-xam moo tax bu ñuy méngale dañuy réer ndax les bornes de l'esprit humain mooy suñuy kiiraay foofu ñu am modestie bu toll ni xam loolu moo tax suñu borom tënkee iqra saar bi mu tuddee iqra nga xam ni moo njëkk a wàcc di digle ñu jàng di digle ñu réfléchir di digle ñu dajale connaissance yi di digle même ñuy philosophie si on veut waaye mu ngi ko tëjee wasjud waqtarib prosternation boobu nga xam ni mu ngi tàmbalee ci sa xel mu tuuti moomu danga ko war a prosterner ci kanam suñu boroom xam limitam moo tax wasjud waqtarib mooy buntu xam-xam yu rëy yi ci gàttal Thierno leeral na daanaka li ëppoon solo dama doon tënk lool rek pour ñu xam ni xam-xamam buñ nee la sax yudullu man yashaa wa yahdi man yashaa day jubal ku ko neex di sànq ku ko neex ku ko neexu yàlla bakkan amu fa bu nee ku ko neex sax ku ko neexam maandoom da ciy intervenir al adl bu nee ku ko neexam matam dafay intervenir bokkut ak ku ko neexu ko am bakkan am ay passion moo tax ñuy relativiser xam ni ci majestéem ci màggam lay waxee donc maa ngi jéggalu di tënk aywa salaamaaleykum. waaw man xam naa damay tàggatoo rek parce que xaw naa guddi ci man ci dama war a teel a xëy pour liggéeyi quoi. damay wàcc rek teg sama téléphone déglu nii en tout cas maa ngi remercier gars yi participer yëpp parce que c'est une question voilà très sérieuse pour moi
Et depuis fort longtemps, j'en cherche vraiment une réponse. Alors, xeeb ma dara nag ku mën a joxe sa xalaat rek man je suis preneur. Voilà, l'essentiel c'est que bokk na ci l'une des questions, voilà, les plus fondamentales pour moi. Voilà, yu bari yi ma bloqué ci côté yëpp question bi nii amul lu ko gën a sérieuse ci man, très sérieusement. Voilà, waaye lui ñoo di parler ci ay verset, voilà, verset bi wax na lii wax na laag dugg na fii ak dugg na faa. Man mon problème ne se localise pas à ces points là, c'est là mon véritable problème. Voilà, donc ultimate nee na mi ngi ñëw. waaye Rafik yow moom soxla naa déglu sa xalaat, sa xam-xam ba xam lan nga ciy xalaat. mais Thiado maa ngi lay remercier bu baax a baax, Cheikh Baye maa ngi remercier gars yëpp. maa ngi tëj sama micro kon déglu, xam naa ma teg sama téléphone à côté, bon Rafik pour déglu rek. Voilà, buñ ma kiiwee ñëwuma rek peut-être dama nelaw quoi. waaw am na solo losi waaw macha allah mën naa koo tuddee sama taalibe yaakaar naa maa ngi ziar ñëpp di ziar sëñ Thiado ñi ma fekk ñëpp rek. xam nga Cheikh naa mooy sama ex sëriñ, dama xàcc moom léegi loolu laa jëg. ndeysaan maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, am na solo. waaye xam naa ni it bu ma ci indi it daanaka dinaa ci indi, waaye du ma ci indi lu bari lu daanaka lu ci ëpp ñi fi jaar wax nañ ko daal. waaye it xëy na doon na si boo xam ni am na ci benn boroom xam-xam bu am solo bu mën a xalaat bu ci waxoon lu am solo. dafa wax ni maanaam yi sunu boroom bind yépp daa nekk ñeent buñ ko xoolee ñeent yu bokkul la. ci arab buñ ko dee wax mooy jamaat, loo xam ni doonul du am ruu, ak gàncax gi ñu xam. jamaat mooy lépp loo xam ne amul ruu, lu leer, xeer yeeg yu demee noonu. gàncax gi ñu xam ak rab yi ñu xam ak nit ci boppam. léegi mu ni ñeent yooyu bu ñu xoolee nit ci boppam, ñett ñi ko féetu suuf te mooy li nga xam ne amul ruu, xeer yeeg yooyu, ak gàncax gi ak rab yi, benn bu ci nekk dafa am lu mu bokk ak ñoom. bu ñu jëlee exemple ñu ni nit am na lu mu bokk ak li nga xam ni mooy ay chose. exemple ab nit bu jógee ci kaw di wadd ci suuf moo xeer bu jógee ci kaw di wadd ci suuf ñoo yam, amul choix foofu, at boobu lay yor. nit màgg dem màgg bi muy màgg, nit ak garab ñoo fa yamle, amu ci benn choix. naka noonu rab yi, xayawaan yeeg yu yëpp ni ñuy màggee ñoom it leen suñu boroom tëggee nit ki loolu la nduróoleeg ñoom. ak yëngatu bi muy yëngatu di déplacé wu di jug fii di demal boppam, déplacé wu bi noonu, dox bi noonu rek, sans nga ni fee laa jëm wala fee laa jëm, loolu yaa koy choix. waaye dox bi nga xam ni exemple, mën naa jël beneen exemple mooy buñ la laalee yëg bi ngay yëg mook rab yi ñoo ko bokkale, amu ci choix. waaye fan la am choix mooy xel mi ko sunu borom jox, foofu am na ci choix. nga xam ni lu mu ci def moom am na ci choix. waaye la muy def dafa am lu ñuy woowee nazariyatul kasb. ci boo demee ci xam naa théologie lay tudd ci français, Ash'ari yi, nazariyatul kasb daanañ ci joxe exemple di wax ni tey jii boo jëlee di ji garab gi li nga ci mën mooy jël ko ji ko. waaye boo ko xësee ba ji, yow ji boobu nga ko ji buy sax, ndox mi wàcc pour saxal ko ak yooyu yëpp, loolu yow su yoon nekku ci, ji ko rek nga ci mën, ji ko dong nga ci mën. loolu ñu ni mooy kasbu bi. léegi nag li ci des sunu borom moo koy eggale, moo tax borom xam-xam bi nga xam ni moo doon tënk loolu, moom bi muy tënk li mu wax nag ne nit ki soit bi muy def ci xelam la koy defee, foofu moo ci def soit tolloog aaya bu sunu borom wax ni wa hadaynaahu najdayni fa laqtahama al-aqaba ba mu jeex. maanaam bi mu bindee nit moo ko jox xel moo xam ni ci lay mën a tànnee ñaari mbir yu bokkul. waaye xel moomu moom nit ki defalu ko boppam, sunu borom moo ko defal mu ciy tànn, léegi buñ dikkee ci côté bi ñu doon wax ci xam-xamu sunu borom, ci li mu xam ci boppam. Rafik balaa ngay dugg foofu dama am. waaw lu bëgg a posé foofu nga toll ci case bu boobu nga wax quoi. xam nga ba nga jël exemple nit ki jëmbat garab, n'est-ce pas?
nga ne yàlla moo créé maanaam action yépp quoi début bi ba bu ci baax a fin bi baax. maanaam intention bi maanaam bëgg-bëgg bi maanaam intention bi yàlla moo ko créé loolu nga wax capacité bi aussi capacité bi nga xam ne moom la am pour def ko yàlla moo ko créé n'est-ce yàlla moo pas créé bu baax a baax macha allah. jëf ji ak nam ko toftalee ak yépp yàlla moo ko créé mais su fekkoon dañoo jël xam nga loolu jëf ju baax la maanaam dem jëmbat garab loolu moom ku ne xam na ne lu baax la jëf ju baax la waaye bu ñu jël misaal ci beneen jëf boo xam ne safaano lu baax la par exemple vol sàcc daal jël loo moomul wala faat bakkan genre yooyu boo ko jël foofu aussi est-ce que dañuy wax aussi la même chose que ni maanaam intention bi maanaam nit ki nga xam ne dafa am intention dem pragmatiser benn nit maanaam faat bakkanam jël bakkanu nit intention boobu aussi yàlla moo ko créé capacité bi mu am pour dem defi ko pour dem def jëf yu ñaaw jooju aussi yàlla moo ko créé n'est-ce pas maanaam intention bi ak jëf ji loolu léegi ma xaw a am lu ma defar foofu tuuti maanaam li créé mooy jumtuwaay bi mooy capacité bi exemple tey jii ñu ni yàlla jox na la xel moo xam ne xel mi yow am nga capacité xalaat ci lu bon wala lu baax loolu moom yàlla moo la ko defal ci kàttanam moom ci kàttanam maanaam am nga kàttanuk xalaat ci lu bon wala lu baax ndax moo ko wax ci alxuraan léegi kàttan boobu nekk ci yow yàlla moo la ko bindal jox la ko muy xel mi léegi bi mu la ko joxee yow nag moom dalaa defal choix defal la kàttan goo xam ni kàttan gi ci nga mën a tànnee ñaar yu bokkul def ko léegi loolu lépp ci kàttanam la ko defee moom ndax ci mbindeef yëpp moom rek da ci defal choix boobu comme exemple bi ñu joxe woon sànq yaakaar naa ni ko la dese naa leer li ma wax. maa ngi dégg waaw léegi nag choix boobu mu def ci boppam ci lay yayee doomu aadama ëllëg ba su koy àtte xamal ko ni defaloon naa la loo xam ni ci nga mën a tànnee ñaari mbir yu bokkul boo tànnee lii def ci lii moo la ci fekk boo tànnee lay def ci lii moo la ci fekk waaw léegi nag foofu loolu laa ci bëggoon a kii léegi bu loolu jàllee buñ dikkee ci li nga xam ni ñëwagul defagoo ko ndaxte boo dikkee ci ba tey bu ñuy jàngale danañ wax ni am na lu tudd mumkin kese bu ko arab waxee mooy lu mën a ne léegi li mën a ne soit day doon lu mën a nekk te nekkagul mbaa mu doon lu mën a nekk ba pare nekk moom la arab di wax mumkin maadum ak mumkin mawjud mumkin maadum mooy li nga xam ni mën naa am waaye amagul mbindeef la mais amagul mumkin mawjud mooy li nga xam ni mën naa am ba pare am léegi li mën a am te amagul nekkul ni dañ koy tënk ci ni ci benn mbir kese la mën a amee exemple ñu ni tey jii 2050 liir bi war a juddoogul mais mën naa judd doon jigéen mën naa judd doon jigéen mën naa judd doon góor mën naa juddoo ci réew doon nit ku weex mën naa judd doon nit ku ñuul ak yu baree bari léegi nag loolu mooy dugg ci ilmul ghaib maanaam li nga xam ni amagul mën naa am waaye amagul tey ji léegi nag kooka bu juddoo lu muy doon sunu boroom xam na ko bu baax a baax ñëwagul mais xam na ko bu juddoo la muy doon xam na ko naka noonu li nga defagul te ñëwagul it mën naa dugg foofu loolu nag ci sama gisin loolu moom sama gisin la macha allah loolu daal laa ni woon naa ko ci dugal donte nag doon na sujet boo xam ni su ma tënkee ba tënk moom sujet bi ci li ci borom xam-xam yi di wax lu bare bari daanaka du weesuwaat ni tey jii sunu borom yàlla bu ñu joxee définition sunu borom ci boppam dañu naan mooy koo xam ni moom commencé wul fenn yemul fenn waaye moo féete kaw lépp mooy moo not lépp te lu ko neex lay def commencé wul fenn yemul fenn féete kaw lépp te lu ko neex lay def kon kooku xel àtte ci moom dana jafe ndax lu ko neex lay def lu tax muy def lu ko neex ndax mooy yàlla moo tax ñu ni sujet la boo xam ni pour nga am ci ay réponse yu leer ci ruux ngay jaar sell ba yegg suñu borom xamal la boppam mais pour nga jaar ci xel ba am ci ay résultats yu leer dana jafe macha allah am naa wàcce foofu tënk rek bàyyi ñu si jël incha allah dama ne woon naa dugal ci kàddu rek jaajëf macha allah.
yow sa sëriñ a ngi fii ngay guddal wax nii xam nga xaaral saaf la ji pare saafaat. sama beneen taalibe bi sama beneen taalibe bi. muy naan bu jéggul woon nga bu yàgg. looji. maa ngi la fiy bàyyi jëlal sa wàll. waaw non bul daw de looji. bàyyil ma dawaat rek bàyyil ma daw dag may sonal. damay ne dégg naa amatoo gaz amatoo pôle amatoo dara mënatoo sax. on va voir ndax amatuma loolu te moom da ngay nekk jullit rek wala mu leer ne ni que yow tu es de mauvaise foi incha allah donc dañuy dawal logique bi ngay woote effectivement nee nga le fait que yàlla. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur